partager tey aimer ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimer tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant yàlla suñu boroom yàlla mi nga xam ne matale na ay xéewalam ci nun muy diine mu digal ñu it ñu téye ko ba ba ñuy faatu. yàlla suñu boroom mi nga xam ne moo ñu digal ñuy liggéey waaye di jaamu yàlla di seede na yàlla suñu boroom kenn la di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam. bokki jullit yi dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk ci nit mu jëf ngir am wërsëg woo xam ne ci la ak dundam di taxaw. nit mënta dund te lekkut, nit mënta dund te naanul, nit ak dundam mënta rafet te wodduwul dëkkul. li muy wund mooy kon nekk ne nit mënta ñàkk am li ñuy wax alal joo xam ne moo koy dimbale mu am dund gu ñoŋ, am dund goo xam ne dana méngoog ak niteem ci wàllu koddaay, ci wàllu dëkkuwaay bu yàlla, ci wàllu feebar faju, ci wàllu xam-xam boo xam ne moo koy jariñ ci àddunaam, ak it du mën a ñàkk mu samp kër goo xam ne dafay nekk ak soxnaam ngir am njaboot, ak du mën a ñàkkit muy yanu ay coono yoo xam ne ay yitte yoo xam ne nii coonoy àdduna la, ay yitte àdduna la. loolu bu amee kon nit il faut mu liggéey. bokki jullit yi lislaam day diine joo xam ne dafa ñoo woo ngir ñu liggéey. liggéey ñaari pàcc la, benn bi liggéey bu jëm ci sa diggante ak sa borom la, beneen bi diine lislaam ngir am wërsëg. yàlla suñu borom li suuf yi ngeen sàkk wërsëg bu ngeen ko amee ngeen lekk ko yéen ak seenu njaboot ak seeni ñoñ ak seeni xarit. dox leen ci wàlli suuf si sàkku leen wërsëg waaye bàyyi leen xam ne ci moom it ngeen di delluwaat. yàlla suñu boroom dafa wax ne bu julli jumaa jotee bu ñu noddee liggéey bu waay jàppoon na ko bàyyi dem julli ji, waaye bu jullee ba sëlmal na ne ñokket dem uti wërsëg, na ne ñokket dem liggéey yi te bañ a toog ci jumaa ji, bañ a toog ci jàkka ji. na ne ñokket dem tasaaroo leen, ñiy bay nañ dem bay, bureaucrate yi nañ dem ci seen ay bureau, ñi nga xam ne ay mécanicien lañu nañ dem ci seen ay garage, tailleur yi nañ dem ci seen ay atelier, kenn ku nekk na nga dem ci sa liggéeyukaay nga sàkku ji wërsëg. waaye na ngeen ko booleeg nag foo mën a nekk di liggéey na nga ko booleeg di fàttaliku yàlla ci ay ndigalam ak ay tereem, na nga ko booleeg di tudd yàlla ci sa xol, na nga ko booleeg di tudd yàlla ci sa làmmiñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn doomu aadama, benn jullit ñëw na ci moom jox ko loxo nuyu ko, loxo ba ñagas lool, taq lool, tilim lool. yonent bi xool loxo bi yéemu ci loxo bi, daal ne loxo bii day loxo bu yàlla bëgg la, waaye loxo bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la. ndax booba boroom dafa bàyyi ko ci ab liggéey. bokk jullit yi lislaam
amul benn liggéey boo xam ne daf koo xeeb wala benn liggéey boo xam ne daf koo naw. bépp liggéey boo xam ne yaa ngi koy liggéey te di ci jariñu di ci suturlu te muy liggéey bu dagan, liggéey boobee lislaam rafetlu na ko, lislaam nangul na la ko yow jullit bi. baye boo borom di taxani, baye boo borom di gas ñi di ko fay, baye boo borom di nettoyé ay kër ñi di ko fay, ak beneen liggéey bu mu mën a doon bu fekkee ne liggéey bu dagan la nga di ci am loo xam ne yaa ngi koy suturloo yaag sa njaboot. lislaam xeebul liggéey boobu, waaye lislaam naw na liggéey boobu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama lekkul ñam wu gën wi mu amee ci liggéeyu loxoom. yonent yàlla daawuda alayhi salaam da daan liggéeyal loxoom di dunde. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmm na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaay na. lislaam li mu sàkku ci nit fekk nga xam ne mi ngi man dafa war di liggéey, fekk nga xam ne mi ngi am kàttan mi ngi am wér dafa war di liggéey ba ba muy dee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne buñ ne woon bis penc taxaw na fekk yaa nga yore benn taatu garab goo mën a jëmbat, gaawal jëmbat ko bala ngaa dee, balaa bis penc bi di taxaw. loolu dafay méngoog waxi suñu borom, na nga jaamu sa borom ba ba dee di ñëw, waaye na nga liggéey it ba ba dee di faatu. yàlla moom retraité wut nit, waxul nit daana ko boo eega ci waxtu sàngam na nga bàyyi liggéey, waaye déedéet del liggéey di liggéey ba ba ngay faatu. loolu la suñu borom digle, del jaamu yàlla ba ba ngay faatu, waaye nag del liggéey ba ba ngay faatu. mbokk yi, diine lislaam waxul rek ne la kaay liggéey ndax nga am dara, waaye liggéeyal am dara ba noppi jege sa borom. bépp xeetu métier boo xam ne yaa ngi cay liggéey mën nga cee am ngërëmul yàlla, waaye mën nga cee amit sànjum yàlla. liggéey bu mu mën a doon mën na laa jegeel sa borom ba nga jege ko lool, waaye mën na laa sori sa borom it ba nga sori ko lool. ñu bàyyi xel ne boori bokki jullit yi métier yi, mboolem xeetu liggéey yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy liggéey ci kaw suuf yépp ci kaw la bàyyi ko ñëw ci suuf. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku am àdduna, yaa ngi sàkku am wërsëg wu dagan ngir fekk sa bopp fekk sa njaboot ba doo ñaan ba doo toroxlu ci kanamu kenn, bu ëllëgee da nga dajeek suñu borom gërëm la. bu ëllëgee da nga dajeek suñu borom ànd ak ree joo xam ne ree ju leer naññ la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom mi ngi tagg ñi nga xam ne dañuy sàkku wërsëg di génn seeni dëkk di génn seeni réew dem di ko uti ci utin woo xam ne utin bu dagan la. nee na ñooñu nga xam ne ñooy génn seeni réew génn seeni dëkk dem di uti wërsëg wu dagan, ñooñu day danañu am ngërëmul suñu borom, te it suñu borom dana leen gërëm. mbokk yi, liggéey du càgg ne am dara rek, waaye liggéey dana tax nga jege sa borom. liggéey ci boppam suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee da nga ne ñokkat dem di liggéey bu dagan ngir am ci njariñ loo xam da nga koy suturloo, yaa ki dem di jihaati fi sabilillah yéen a yam. xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay ñëw ci moom tàgg ko ngir dem jihaati. yonent bi ne ko ndax am nga ndey ak baay, mu ne ko waaw, mu ne ko demal nga jihaat ci ñoom. mbokki jullit yi, am na xeetu bàkkaar yoo xam ne woor du tax ñu jégal la ko, aji màkka du tax ñu jégal la ko, julli du tax ñu jégal la ko, waaye li tax ñu jégal la ko mbokk yi mooy liggéey bu dagan. kon mbokk yi, liggéey nañ ko def, ndax suuf si nit dafay war a ñëw nekk fi di liggéey ba mel ne ku fi dul jóg, waaye nag nekk fi di jaamu yàlla ba mel ne kuñ ne tey jii nga fi bàyyi ko. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. fekkee abonné goo woon nga abonné
abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf